taalibe yi daw leen sàkku ji barke borom Njaasaan 14 Shahban besam dellu si na nanu àndandoo naan ko jërëjëf. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin walhamdu xaquhu kama yastaxiquhu hamdan kathiran wa usalli wa usallimu ala man la tatanaha mafaxiruhu wa mazayahu alladi ida takallama ru'ya kannuuri yaxruju min bayni thanayahu muhammad ibni abdillahi wa ala alihi altayibin altahirin wa sahabatihi ajmain. mbokki jullit ji asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñi ngi nuyu mbokki Sénégal, ñi ngi nuyu mbokki àddina, waaye ñi ngi nuyu mbokki Njaasaan di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi alxalifa muy cheikh bu Seydil Muxtaar xafizahu llahu wa raahu. yal na yàlla sàmm ko te guddal aw fanam te wattu ko moom mi nga xamante ni bii tey moom moo fi toogal maamam Cheikh Abou Mouhammad qaddasa allahu ruuxahu. di nuyu tam njabootu ahlul kunti yi yëpp, waaye di jël nuyoo ba di ko teg ci imam ratib Serigne Sidi Omar Kunta, moom mi nga xamante ni bii yàlla def na ci moom ak maandu, waaye defal na ko ragal yàlla teyal na ko yàlla sàmmal mu tasaare ko mboolem njaboot gi. di nuyu tam mbokki taalibe yi fu taalibe mën a nekk rek ñi ngi lay ñaanal jàmmi yàlla ak yërmandeem yàlla na ko yàlla dotti ci sa kaw, yàlla di ñu defal jàmm itam fu ñu mën a nekk. mbokki taalibe yi mbokki julit ñi, suñu jotaay bi weesu ci daaray borom Njaasaan ñi ngi nekkoon ci bindub lan mooy barke, arab di ko tuddee maahiyal barakatu. tey suñu bindum ñaareel bi nag ñi ngi koy aj ci tomb bi ñuy tuddee nan la ñuy sàkkoo barke. nan la ñuy sàkkoo barke suñ ko bëggoon a wax ci làngub yaaram dañuy wax ni kayfa natlubul baraka, kayfa natlubu al baraka, naka la ñuy sàkkoo barke. damay wax ni nag tomb bu jara bàyyi xel la te tomb bu jara laxasaayu la, ndax ay mbir la yoo xamante ni bii maanaam nit ki ak góorgóorloom mooy tax mu man koo am gannaaw jagleb suñu borom. am na ci yoo xamante ni bii jagleb yàlla la, waaye am na ci loo xamante ni bii góorgóorlug doomu aadama la. tomb bi ñuy njëkk a tudd ci nit ki nan lay sàkkoo barke bi ci njëkk moom mooy taatullahi wa rasulihi, mooy topp yàlla ak topp yonent yàlla Muhammad. gis nga ñaari baat yi ma tudd, ñun ñi nga xamante ni bii ñoo aju ci tariqatul qadiriya, ci ñaari baat yi lañu ci suñu sëriñ wammat, topp yàlla ak topp ab yonentam, muy taatullahi wa taatu rasulihi, topp yàlla topp sayyiduna Muhammad. loolu dana tax nit ki am barke, muy benn. ñaareel bi tax nit ki di am barke moom mooy imtisaalul awamir wajtinaabu nawahi, mooy nit ki góorgóorlu ba tënku ak taqoon ndigal yi, waaye góorgóorlu ba bàyyi tere yi. ndigal yi ak tere yi nag buñ ko waxee rek moom mooy sharia dugg na. sharia dugg na lépp loo xamante ni bii shariatul islam da koo digle, nit ki bu ci góorgóorloo te góorgóorlu ba bàyyi tere yi te mooy yu bon yi, nit ki yàlla mën na koo defal barke. beneen bi bokk na ci li nga xamante ni bii nag lii may waaj a tudd, tariqa bi ci boppam moom moo ci soññu taalibe yi. mais nag sama genre gi nga xamante ni dañoo xaw a yàccaaral, ñu xaw cee dellu ginnaaw lool, moom mooy kasratu zikri, bari looy tudd yàlla. nit ki bari lu muy tudd yàlla, yàlla mën na koo defal barke ci ak dundam. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa am muy dox ca Màkka, di dox ba mu yàgg di romb benn montagne, ci mën a jàngaleem mu ni saxaaba yi mu àndaloon day ni haada jumdaanun, haada jumdaanun, lii day mooy montagne ub jumdaan, montagne la woon wu tudd jumdaan. mu teg ci nag baatub sabaqa al mufarriduuna, sabaqa al mufarriduuna. loolu mooy lan? mooy ña doon wéet day, ña doon wéet ak a wéetal, ñoom daal gañe nañu, jiit nañu. saxaaba yi comme dañoo mën a laaj bu am njariñ,
ñu ni ko mal mufarriduuna ya rasulallah yow yenentib yàlla bi ñooñu nga xamante ni bi ñoo doon wéet aka beru ñan la mu ni ko azzakiruna allaha kathiran wa zakirat mooy ñi nga xamante ni bi dañ daan tudd yàlla lu bari di ay góor ak tuddkatu yàlla yu jigéen yi ci lu bari yàlla wax loolu ci alquran ni ya ayyuha alladina amanu uzkuru llaha zikran kathiran yéen ñi nga xamante ni bi yéen a gëm yàlla dee leen tudd yàlla tudd gu bari damay wax ne nag yàlla bu tuddee zikran kathiran lu bari ci yàlla xaw ma lan la war a doon ci ñun suñu déggee li may wax maanaam yàlla li bari ci moom ñun doom aadama yi di ay jaamam loolu nan la war a toll ci ñun liñ ciy déggee mooy war nañoo góorgóorlu ci li ñu tariqa bi di soññ te mooy dee leen tudd yàlla lu bari damay wax ni yoon wi ñu bokk nii ñun ñëpp ku ci bëgg a jariñu góorgóorlul bay tudd yàlla lu bari boo ko manul rek xamal ni yow ci ñiy jariñu ci ñiy tibb ci yoon wi mën na am yow nga bañ cee bokk kon bokk na ci lii maye barke nit ki góorgóorlu ci tudd yàlla beneen bi bokk na ci moom mooy ashukru lillahi taala nit ki su baree lu muy sant yàlla yàlla mën na koo defal barke nit ki su baree sant yàlla yàlla mën na koo defal barke yàlla day wax nañ ci alquran mu ni wa id ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum suñu borom subhanahu wa taala wax na jaam ñi ni gis nga bu ngeen santee rek danaa leen dolli loolu nag li muy tekki mooy ku weddi rek yàlla dalay bàyyeeg la nga yor kon bu ñuy sant yàlla yàlla mën nañoo defal barke bokk na ba léegi ci li nga xamante ni bi dafay indi barke mooy nit ki góorgóorlu ba tarbiyu ay waajuram waaye góorgóorlu ba tarbiyu ab sëriñam tarbiyu ay waajuram tarbiyu ay sëriñam nañu xool nag ni ma ko toftalee damaa wax ni mu tarbiyu ay waajuram waaye tarbiyu ay sëriñam waxuma mu tarbiyu sëriñam tarbiyu waajuram damaa jiital li alquran jiital mujjël li alquran mujjël yàlla dafa wax ci alquran ni wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan ñun dey ci tariqa bi ñu nekk muy tariqatul qadiriya toujours suñuy sëriñ liñ ñuy soññ mooy góorgóorlu leen ci jaamu yàlla góorgóorlu leen ci roy yeneen ci yàlla Muhammad waaye góorgóorlu leen ci seen ñaari waajur seen sëriñ soog a ñëw maanaam nag ci jamonoy léegi dañoo inversé mbir mi dañoo mujjeel waajur jiital sëriñ te loolu njumte la sëriñ si boppam ñoom dañ doon wax ni jiital leen seen ñaari waajur teg ñu ci ñun te loolu la alquran wax gannaaw ba ñu jaamoo yàlla wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bu leen jaamu keneen ku dul yàlla waaye wabil walidayni ihsanan nit ki góorgóorlu ba tarbiyu ñaari waajuram nit ki góorgóorlu teg ci ab sëriñam tarbiyu ko ci li neex yàlla ak li nga xamante ni bii moom la yeneen bi jàngale loolu mën naa rotal barke ci dundu doomu aadama bi tomb ba ca topp mooy nit ki bu fekkente ni bii mi ngi góorgóorlu ci li ko yàlla jox mu di ci sàkk as tuut di joxe loolu yàlla mën na koo defal barke loolu moom mooy lan as sadaqatu te mooy sarax damay wax ni nag koo dégg mu ni la ab xaadir laa ba noppi loxo ba dafa dagg fii moom moo ko tudde boppam waaye doonu ko ab xaadir dafay tabe al infaqu fi sabilillah mooy sàkk ci li la yàlla jox joxe wa mimma razaqnahum yunfiquuna taalibeb xaadir laa doo maye taalibeb xaadir laa doo joxe hadiya te mooy kado taalibeb xaadir laa doo dimbali waate yaa ko tudde sa bopp waaye maam Cheikh bu woowewu la ko de yaa ko tudde sa bopp waaye yow royoo sab sëriñ Cheikh Abdul Qadir Jeylaani parce que suñu sëriñ si yëpp li ñu sonn ci taalibey moom mooy al infaqu fi sabilillah xam nga tey ni réew mi tëddee réew mi ni mu tëddee dañoo topp ñu njàngale mag ñi suñ ko toppoon mucc ñaata ci ay milliards boo xëyee moom ngay dégg waaye tey la ñàkk gën a metti ñaata ci ay milliards ngay dégg ci rajo bi ci site internet yi mais tey la gën a bari ci kër yoo xamante ni bii bu ñu yeewoo bala ñoo taal ab añ 14 heures dafa jot ndeysaan baay bu yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla dolli barke yal na ko yàlla tabbal aljanay firdaws ci barkey maamam baay bu ceriyaak maanaam ku mënoon a jëfe ndigalu suñu borom la man dama di gone xaw a màgg tuuti xàmmee baay bu mais bokk na ci li ma gën a marqué ci dundu baay bu mooy dimbali waate dimbali bari yaana ay kër ci biir Njaasaan ci dundu baay bu moom moo fay joxe dépense ci biir kër yooyu dafay sàkk ci li ko yàlla jox di ko partager abu ñëw mu jël loolu teg ko ci ab loxoom
abu dox di dugg ci këri Njaasaan yi 1h midi 11h di dugg di séddale loolu nag moom mooy topp wax yàlla te loolu nag bu ko defee da koo donn ci baayam ji ko jur muy Cheikh Abou Mouhammad borom Njaasaan di borom guddi gi di borom guddi barke gi waaye da koo donn ci maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag yàlla defal na ko barke yàlla defal na ko barke kon daal tomb yii ma tudd su fekkente ni bii bëgg nañu barke ci yii dañ koy sax ba ca mujj nag te moom mooy bi gën a jara bàyyi xel moom mooy qiraatul Qur'an jàng alqur'anul karim amul benn tariqa ci turux yi nekk ci Sénégal lu dul ni charte tariqa ba boo fa demee dañ lay soññ ci jàngum alqur'an amul benn tariqa laa wax benn yoon bu nekk ci réew mii ñu ne ak yeneeni réew sax lu dul boo demee ci charte tariqa bi daf lay wax ni ba nga wuy ko mun la jàng alqur'an tariqatu tijaniya tariqatul muridiya tariqatul qadiriya ak beneen tariqa bu mu mën a doon ñun suñu tariqa borom tariqa bi lan la wax tariqatuna mabniyatun ala alkitabi wa sunna fa man xaalafahuma fa laysa minna alquran ak sunna la ñu tabaxee tariqatul qadiriya kon képp koo xamante ni bi ab taalibe nga képp koo xamante ni bi yaa ngi jéem a roy maam Cheikh Abou Mouhammad góorgóorlul ci téereb yàlla bi ndax loolu moom mooy ab santaaneem góorgóorlul ci alquran ndax loolu moom mooy santaaneem kon lii moo doonoon suñu tomb waxtaanu tey yal nañu yàlla defal barke yal nañu yàlla xiirtal ci boppam ba ñu mën koo topp waaye topp yonent yàlla Muhammad yal nañu yàlla xiirtal ba lim ñu jox moo xam dafa tuuti moo xam dafa bari ñu mën ko cee sant yal nañu yàlla kartanal ba suñuy ñaari waajur ñu wormaal leen waaye suñuy sëriñ itam ñu tarbiyu leen léegi nag dama seetlu benn mbir seetlu ko ci sama bopp ala rawati ñun ndaw ñi lu bari ci ñun tarbiyootuñu suñu sëriñ looloo waral barke mën na am ñun ñëpp danañu tëb lu bari ci ñun yal nañu yàlla tàggatal boppam kon lii moo doonoon suñu bindub tey ñu wàccee kàddu gi fii ba ci yeneen jotaay incha allahu rabbi ñu dugg ci yeneen i tomb yal nañu yàlla defal jàmm ñi ngi nuyu mbokki Sénégal waaye xasatan nag mbokki Njaasaan ak li ko wër yal na yàlla def ci réew mi jàmm yal na fi yàlla def naataange assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu taalibe yi daw leen sàkku ji barke borom Njaasaan 14 Shahban besam dellu si na